ngay toog waxal ma kii la yow da ngay laajte bi day leer man maay Khady maa xam réew mi maay journaliste du peuple waxal rek ma tontu. yum ana ra ini vi Mauritanie. waa laisse-moi continuer. déedéet dama lay dimbali rek dama xam ni yow déggoo naar boo bëggee wax ne ara ini Mauritanie day gudd rek dama la doon dimbali. yéen Mauritanien yow dégg nga olof. man dégg naa lépp dégg naa wolof soninké pulaar xasawe. ok léegi dégg olof bu mu tax man nga may eggali. déedéet dama lay dimbali rek parce que déggoo naar. li ma jot a dégg da may bàyyi. waxal amul problème waxal. ismuka la beges inti ismik ana ismi Khady. salam te ilik ana moli salam talik hatta. Mauritania no Zeyn Ba Mauritanie Zeyn fa neex ku la wax Mauritanie neexul.